Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum rahmatullah. Sunu mbokk téléspectateurs yi nga xamanteni yéen a jàkkaarloo ak ñun fii ci mysenegaltv.com ñu ngi am mbégte teew fii pour digtal leen li nga xamanteni moo di seen chronique. Am mbégte lu tax ma wax mbégte mooy terme bi nga xamanteni jamono bii ñuy wax ak yéen mooy terme sacerdotal boo xam ni moo xew fii ci Sénégal ñuy wax mbégte mi ndax dañu ko transmettre ci benn moment ci benn circonstance. Sénégal dafa toll foo xamante ni dañoo crispé wu lool ci ay jamono dee yi bare na taw bi passé gis nañu inondation bi foudre bi gis jafe-jafe yi nit ñi sonn lool yàlla indi mbégte mi. lu tax ñu wax yàlla indi mbégte mi yàlla dafa indi mbégte mi ci ay actes yu simple ak faits yu simple. Il s'est passé tout un processus boo xamante ni laata élection yi ba fi ñu toll nii élection yi passé ñu gis ni que am na candidat yu waroon bokkuñu am na ñu bokk am na ñu frustré etc. Au finish quelqu'un a gagné et au finish encore on est passé à une autre étape boo xamante ni ñu ngi inauguré benn mosquée bu tudd Massalikul Jinaan. Mosquée bi ñëw ak ay rallongem ak ay xéwalam ak ay barkeem ñu ciy sant yàlla en tant que jullit di ko rafetlu en tant que citoyen. Gis nañu abbé Benjamin sunu archevêque boobu nga xamante ni ñëw na moom fekkee mbir mi ak Sénégal yëpp ak këru diine yëpp. Loolu mooy Sénégal lu rafet loolu la ñu xam ci loolu la ñu mës a tënku te abadan daay man ci la ñuy tënku dañoo bëgg Sénégal avancé. Sëriñ Muntaxa Mbàkke borom mbégte mi yàlla na fi yàgg te wér daf ñoo indil mbégte ak reetaan te kilifa dafay reetaan. lu tax ñu wax kilifa dafay reetaan mooy que ci wàllu leadership li nga xamante ni moom ngay yëg ci wàllu onde yooyu nga xamante ni moom la ñuy jokkalante li ngay yëg moom ngay transmettre sa morom booy dugg ci béréb fas sa kanam ña nga fa fekk dañuy am lu ñuy recevoir kanam boobu nga fas dañ la koy delloo. bu fekkee da ngaa dugg ci ak mbégte ña nga fa fekk dañ lay delloo mbégte moom loolu mooy doomi aadama ku mel ni maman bi nekk Prince Art wala ñoom Xadi ak sénégalais yu ñu xam ñeneen ñu nekk ñi nekk Orange ñi nekk Sonatel ñi nekk Expresso ñi nekk Tigo ñi nekk Excaf Télécom ñi nekk RTS ñi nekk feneen ak feneen ku ci nekk la ngay transmettre sa morom au quotidien au jour le jour ci ay ondes loolu la sa morom di jot. Juste dire que dans nos relations interpersonnelles nu mu gën a rafetee mooy law ba fépp mbégte moomu nag la ñu sunu kilifa diine bi transmettre. ñu ànd ceeg moom di ko barkeeloo ak kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp di leen wax jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fayal ñu leen amuñu seen fay yàlla na yàlla fay leen. di sant yàlla si loolu ñu sante suñu borom jur na réconciliation président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall un ancien président mentor du nouveau président. ñu amoon jafe-jafe ci ay jamono ñu gis ni que saafonte am na rafetal am na ak rafetoo loolu teer ci lan ñu teg ci ay fan tuuti ñu ne libéré nañu Khalifa Ababacar Sall gracier nañ ko ku wax grâce nag wax njëggal jéggalu ak jëllale loolu mooy Sénégal ñu mu rafetee rek après ñenn ñi ne gannaaw jéggal bi nañ dem ci li nga xamante ni mooy nit bi war a recouvrer ses droits civiques war a mën a amaat li nga xamante ni moo koy permettre mu mener ses activités politiques loolu concerné na Khalifa Ababacar Sall concerné na Karim Meïssa Wade boobu nga xamante ni ñu ngay wax ne ñu ngay dox pour que mu mën a dellu si ci réew mi moom itam nekk ci même fànn bi juste pour que ñu ne Sénégal am na un taux d'apaisement assez élevé bu koy permettre mu dépasser yenn niveau de caniveau yi. Sénégal mu ngay dox période préélectorale doon dañu wax Lamine Gueye ak Senghor. poste électoral ñu wax Senghor ak Mamadou Dia jóge ci jafe-jafe yooyu yëpp daal di jàll ci 16 juin 1996 on va dire ñu fàttaliku Moustapha Niass fàttaliku Djibo Leyti Ka fàttaliku kilifa yu bëri yoo xamante ni ci wàllu politique dem nañ ba diir ñi àndoon àndatuñu loolu mooy politique loolu mooy Sénégal wante loolu lu tax ñu siy wax mooy dafa tënk dundinu askan bi léegi li ngay wax politique ñenn ñi naan bàyyil politique dañoo xamul li si politique wala boog dañ ko dese xam politique moo tënk àdduna politique boobu moo tënk rapport Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak doomi aadama yi ci politique la teg message am politique boo xamante ni mooy defar nit politique boo xamante ni mooy defar nit boobu di permettre nit mën a am dund bu sain mën a am dund bu koy permettre moom mu defar dëkkuwaayam defar boppam defar askanam
tey Sénégal foofu la toll ñu waxante dëgg mooy nekkuñ ci domaine investigation boo xamante ni dañ leen di defal ay révélation dañu nekk rek ci domaine wax suñu xalaat ak suñu ay limites nag suñu ay limites moo ëpp suñu ay maanaam suñu ay défaut moo ëpp suñu ay qualité waaye benn qualité léeg-léeg dina gën défaut yu bare ci la ñuy sukkandiku pour wax ne tey Khalifa Ababacar Sall am na péex nañ dal ci beneen étape parce que Sénégal dañu war a génn ci coowu politicienne dem ci waxtaanu politique génn ci coowu politicienne dem ci waxtaanu politique mooy génn ci politique bu bon bi dem ci politique bu baax bi nag lan la sens organisationnel la de méthode et de planification à la limite de bon sens juste d'intelligence et d'intégrité humaine mooy lan mooy xool lu baax ñu def ko lu baaxul ñu teg ko le culte du bien mooy li nga xamante ni si la suñu autorité yëpp war a tënku suñu autorité yooyu nag dañu am ay nit yu ñuy nekkal tey damay wax je prends l'exemple du président Macky Sall dafa am ses qualités am ses défauts d'être humain comme ku nekk si ñun wante moom am na niveau bu ko yàlla teg ci kilifteef boo xamante ni moom hauteur bi mu amee ci wàllu station ak stature hauteur boobu moo war a nekk luy loo xam day nekk en translation ci lépp ci domaine yëpp ak nit yëpp yàlla séddee ko benn sens de transversalité bu koy permettre mu mën a gérer administrer la nation sénégalaise dans tous ses compartiments waaw ku ni mel nag dafa am ay nit yu ko wër casting boo xamante ni def na ko casting bi mën na ci am succès comme mën na ci jum wante tey fi Sénégal toll ñi nga xamante ni ñoo ko wër ñëpp da ngeen ko war a jàppale am na ñu yaakaar ne yéen a ngi koy jàppale ci li ngeen mën wante def leen effort mu dem ci beneen sens boo xamante ni incidence yi day positive vis-à-vis des populations parce que Sénégal nit ñi sonn nañu lool te baax na léegi toutes les actions wala tous les actes qui sont pris ñu jël ko dans le sens xool benn sénégalais waxuma sénégalais yëpp benn sénégalais ban effet lay am ci moom ndax dina baax ci moom ndax dina metti ci moom ndax dina ko mën a dékku bis bu ngeen réussir loolu réussir li ci des duñ ci wax lu bari ñu ngi ci benn étape dañu war dem ci beneen étape chronique d'annonce la boo xamante ni dañ leen koy digtal une fois par semaine ginnaaw des plateaux qu'on vous fera ginnaaw des magazines qu'on vous fera ginnaaw seen café presse ak leneen donc dañuy am tey sant yàlla wax ne école mu ngi ubbi ak jafe-jafe yi école yi nga xamante ni dafa inondé jàng bi du mu nekk foofu ak école yi nga xamante ni bu inondé wul ña fa war a jàngi am nañu souci ci nettoyage ak defaraat toilettes yi gis nañu ministre de l'éducation Mamadou Talla mu ngi woon démb Guédiawaye barki démb gis nañu taxawaay ba mu fa am ci wàllu journée de propreté etc. c'est bien mais ça ne suffit pas il s'agit pas de nettoyer ci benn journée il s'agit de nettoyer en constance un entretien boo xamante ni day am au quotidien loolu nag dafa laaj organisation boo xamante ni yéen a ñu ko gën a xam yéen kilifa yi taxaw leen ci ak farlu ak sens bu pointu boo xamante ni chaque sénégalais daf koy yëg ci wàllu incidence positive li nga xamante ni moo fi nekk tey gis nañu jafe-jafe bi nit ñi di dund gis nañu ay rey yu bëri yu am ci dëkk bi gis nañu ñu ngi masawu suñu bokk yooyu nekk Touba nga xamante ni dañu boom seen ñaari doom ñuy wax ne sax ne téye nañu ki nga xamante ni moom la ñu njort ne moo ko def wante leeragul li ñu war a wax rek mooy Sénégal ñu ngi dund incidence yoo xamante ni mu ngi jóge ci crise sociale boo xamante ni dafa metti crise socio-économique boo xam ni dem na ba nit ñi léegi ñu mel ni man àndatuñu ak suñu sago ñi mel ni man àndatuñu ak suñu sago pourquoi àndatuñu ak suñu sago parce que ñu ngi daw pour la survie ñu ngi daw pour am benn 100 francs boo xamante ni moom la ñuy jël ko dugal ko jënd luy dugg suñu biir lu metti la donc duñu ko guddal dañu ñaan yàlla mu saxal jàmm Sénégal def fi mbégte mi law nag abadan daay man nu mu gën a rafetee ñu ngi dugg ci safar jëm ci màggalu Touba ñu wax nañ ci yegg ak jàmm ak salaam buñ ci jógee ñu ngi dem ci gàmmu incha allah daal di célébrer guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ne mbindeef mi tax ñu sàkk lépp sàkk ñëpp amal ku ne amal lu ne duñ ci wax lu bare ñu leen sant leen gërëm